44.com. mbedd mi si terrain bi nga xool nit ñi lan la ñuy ñaxtu lan la ñuy dund quoi mais doo yor ne sa karkaat am say boo essence képp say lapin tu vois ni ko neex fobeere ah yow doo wàcc si mbedd mi doo xeex sa doom du xeex ñun baadoole ñooy xeex ñooy reyante ñooy lekk na suñu biir te kenn joxuñu dërëm kenn joxuñu fi kenn ba pare ñoom li affaire de far mu am biir assemblée ay cas bi nga bokk kii su juumee sax moom dëgg waaw loolu am xool Sénégal Babacar laa faral Babacar ba lu mu def rek neex na quoi Sénégal loolu fi am lekkande bi gis fi yëpp lekkande bi lépp intérêt la ku nekk say intérêt ngay joobal ni opposant ni pouvoir ni Macky Sall ñuy Sonko man liggéentu moo Macky liggéentu moo Sonko ndax kenn jox ma si dërëm 100 francs kenn may ma ko si moo tax jàmm laa ma xool fu ma neex dox lu ma neex sol liberté totale la am ndax seen 100 francs soxlaw ma ndayam yaa may dégg bu baax yes sir. mais tey gis nañ sa copain muñ ko mënee woowee sa copain en tout cas sa mbokk rappeur la bokk muy Dof Ndeye temps yi moo téye buzz bi quoi ci téyewu ko dara si loolu maa faral Aliou Sall maa faral maa faral Macky Sall xam nga di doxantoo ay jam est-ce que loolu jàpp nga ne image bu baax la image bu nice si koo xamante ni yaa ngi woote la non violence. waaw man waaw Dof maa ngi koy nuyu di ko masawu coono. li ko moo am coono wala nit ñi ñoo am coono. non dama koy masawu coono moom d'abord quoi si engagement bi mu jël quoi parce que sénégalais la maa ngi dégg nag ay message yenn gars yi ñuy wax lu leen neex naan Dof Ndeye lii di profité quoi Dof Ndeye nit la comme ñoom Dof Ndeye sénégalais la comme sénégalais yi Baye Fall yaa ngi dégg bu baax sénégalais la comme nit ñi soxla tamit comme nit ñi bëgg avancer comme ñoom rappeurs yi ñoom politiciens yi ñoom fi ñu jaar ndax Aliou Sall la jàpp Aliou Sall fu mu dëkk waa du Grand Yoff fu la dëkk ah mais moom ak Dof Ndeye sax presque sax même saayir la mais bu ñeen day jàppale Dof Ndeye nii day jàppale maanaam gangs yeeg agresseurs yi gën leen ay temps mais naka ñëpp def na ku ne def sa koñ jàppale sa waa koñ quoi. Dof Ndeye su la woon si combat boobu nga dem. non man wóor na ma sax mais dama demul si yooyu dégg man wóor na ma waar mais man maa demul sa yooyu ni ku nekk li nga sa engagement loolu laa gëm quoi moom moo engagé wu ta volonté wu man fenn laa ko meree mooy booy bu mu gaañ noonu quoi waaw booy bu mu jëm paaka noonu booy boobu maanaam xool violence boobu rek laa critiqué donc génn na def na benn vidéo génn benn jaasem mais ñi nekk si net bi nag di saaga nday nit ñi di def ay menaces de mort ay diw da nga ko war a rey mais xam da ngeen fàtte ñooñu mais fi après ko même maa maxtaan bu jëmal sax instant bi xoolal gars yi bàyyiwoon ko maa ngi dégg ay nit jàpp maa maxtaan jëm la di ko wax lu ñaaw di ko saaga maa maxtaan jëm la moo leen gën ndax li muy def xam na ko mag la te li muy def xam na ko baax waaw mais Sénégal nag moo réew xam nga réew booy tànn ku réew ba réew ndayam da ngay ñëw Sénégal Sénégal réew na te vulgaire na ñaaw noonu nday làmmin te amul dara ñun lekk nu naanu ko sunu nelaw doyul. lu waral loolu jamono ji ñi constaté ko alors que bu njëkk si demul noonu c'était pas comme ça. waaw parce que monde bi lépp ñoo vidéo si à travers l'internet ni Twitter Instagram TikTok WhatsApp Facebook publication léegi da ngay am sa code sax wax lu doon neex publier mentionné di par mi yëgal affaire yi saaga wax lu ñaaw amee tëddee doomu jàmbur te kenn du ko wax. li gën a bon la ñuy def te kenn du wax fii de ñoom kilifa yooyu noonu ñu jopp si booy yi naan ay Dof Ndeye nii Dof Ndeye bu gémee li mu war a gém war na ko gém ndax moom moo choisir loolu ba pare réew mi dafa am ñaari affaire tey boo àndee Sonko yaa ngi si kaso bi Macky Sall ko day tëj tey boo àndee Macky Sall waa Sonko yi saaga sa ndey fii ne ku fi saaga ndey ñu teppil sa ndey yaa ngi may dégg bu baax man li ma dama ko engagé man woo ma nit ñi kan def vidéo woo ma ndey ma sàmm woo ma ndeyu kenn man ku ma teppil damay teppil sa maa ngi fii de yàlla ku ma teppil ma teppi bàyyi ma sarab ndeyam laa bayal ku ma teppil ma teppi te fii xola ku mu neex nga ànd ak ndey ku la neex maa ngi dégg caat bu yanamaar ndey sànq mais na ñoom ñoo gën ndey nit ñi quoi ñu naan ko loo xam ci Dof Ndeye di mu def nii mu naan non du ma wax ak con boobu du ma wax ak léegi moom mooy nit caat bu yanamaar xam lu mu jàngal sénégalais yi lépp li ngay gis lépp xam lu ko fi indi
Y'en a marre nga fi indi lii yëpp. non yow Y'en a marre nga bokkoon. loolu tax mu xala ko waaw mais saaga ndey ñoo ko fi indi ñu Y'en a marre wa taal pënë ñoo ko fi def xeex man dama doon nekk xool biir assemblée jamono Y'en a marre nekk naa parquet di fa xeex ba ay 3 heures du matin 3 heures du matin ma nekk buntu parquet man ko palais de la justice di xeex ndax caat doome xam nga ko teg wata kan la woon wata caal la woon Simo Kilifa ak Fadel Barre bu Y'en a marre ak Fou Malade fu muy liggéeyee du TFM maanaam da ngay liggéeyal sa bopp maanaam kii du liggéeyante nday boppam quoi dana bëgg ñu ram la xool xam nga mel nii xool ñu lay sarax man na kamay sarax ak kattan ndayam ndax az-zakaatu minal fuqaraa wal masaakin sarax jox ko miskiin yi ñu ñàkk ñi ñu amul lu nu lekk ñooñu yow la sarax ñoo fi indi ay greffe yi ñoo fi indi ay problème ba pare roccee ko nag bàyyi askan bi waaw mais ana Y'en a marre ba na continuer xeex. ñu ngi xeex ba léegi mais lan la ñu xeex ne ma Y'en a marre moo xeex lii lu seen intérêt. seen intérêt du intérêt réew mi. mais ne ma ñoo teg lii pour réew mi te à part sànni xeer la mu fi teg de. mooy seen projet bi ñu réussir. waaw mooy projet bi ñu réussir mooy sànni xeer ak saaga nday doomu jàmbur di man de saaga ma fa laa ko tàmmee. yee bay sunu son yu dóor Abdoulaye Wade ma ñàkk suma faut pas forcer Abdoulaye léegi na nga ko dóoraat na nga ko dóora Macky Sall faut pas forcer ma ñàkk suma ayca gor sa wax ja Baye Fall Macky Sall ñoo ko fal de xool 2012 fii nii bu ñu fàtte M23 ña fa nekkoon ñëpp a reculé ñëpp a ngi si Macky Sall léegi Khalifa Sall ko demul élection te Karim Wade demul élection ndax Macky leen tëj te pendant 10 ans ñoom duñu dem élection tant que Macky Sall ko la valoriser wul seen candidature Sonko loolu lay xeex nii nag dafa war a dem candidat ndax Macky Sall benn kiilaan benn opposant la muy Sonko da ko war a nangu pa force loolu moom force ka Sonko bu ñu dee grève bàyyi nañ ko mu grève bu ñu dee marche na marche sénégalais la citoyen sénégalais la am na droit def li muy def nit ñi bëgg nag wéy la problème. mais bu nee génn leen xeex yow boobaa di nga génn xeex. non man je pense daa ko di génn leen xeex quoi man kenn du ma xeex loo quoi man su ma bëggee xeex rek dégg ma sama ko ñooy génn ma xeex wala si noo ko ma dégg ko village ñu ngi xeex ak fu ma nekk damay ñëw xeex ndeyam parce que raag la xeex dafa am. mais Sonko bu nee génnal xeex yow doo xeex. bu Sonko génnal xeex ma génn xeex pour la may xeex. parce que nee fi mu nekk nii résistance rek moo fi jëlee Macky Sall moo fi jëlee injustice bi fi am. mais ñoom ñu ëpp doole ndax ñoom ñu ëpp doole ñoom ah ñoom ñu nekk ay député ndagam ñoom ay bon essence ñoom noonu jox ay 4x4 jox leen ay milliards man kenn joxuma dëj yow ndaan kenn jox ma ko yaa may dégg bu baax xeexuma nday ma dama xeexal nday kenn mais sama waa koñ bu ñu wàccee xeex ma xeex ndax après xeex kenn du ko programmé xeex nekk lu ñuy waaj fit la te bu jotee ñu def ko ñun voilà. gis nañ ne fi mu nekk nii activiste yu bëree ñu ngi ci kaso bi ku si mel ni Karim Xurum Xaq kooku seen mbokkum activiste la lan moo tax yéen buñ ko jàppee lu ci bari fi mu nekk jamono ji bu njëkk buñ jàppee Karim di nga gis gars yi génn marche xeex gauche droite mais bientôt Karim mi ngi bëgg a yàgg ci kaso bi te at mi jaab na fi ay yoon mais du dégguma kenn wax ci lu tax loolu. waaw du Karim kese moo nekk kaso am na ñeneen ñu nekk kaso tu vois waagwaan ba mais am na ñeneen ñu nekk si biir kaso bi du Karim kese moo nekk si biir kaso bi. parce que la loi c'est pour les badoola ñoom ñun kaso bi ngay seeni ñun ñoo tax ñu def ko muy 100 mètres muy Campenal waaw muy Cap Manuel muy Koutal muy kaso fii ñoom ñun jeel bi c'est ñun ñoo tax ñu nekk si jeel bi ñoom bu ñu demee jeel xam nga fu ñu nekk chambre yu mool nay nekk ay néeg yu mool seen néeg à part seen añ à part seen reer à part mais ñun ñooy dugg nday jeel dugg ñu tëdd nday ay pakataas ay dambaloo si suuf ay rang-rang toog ndey 20 jours doo puub doo dem douche yee di lekk si jagan bi ah chaque jour appel ngay am ba muy cours 1 heure temps nga fa am dugaat te croix bi day na ni man lépp wax naa ko si kaso bi wax naa lépp si kaso bi depuis 2004 ba léegi maa ngi wax si kaso bi ba léegi wata Pam Ndiaye wal fajari mu ngi si kaso bi ah manque de diffamation lañ ko jàppee xam nga tamit en réalité gars yi ku ñu jàpp ku nekk rek wax nañu lii lañ ko jàppee est-ce que dans ce cas injustice bi ñuy wax ni am na.
non am na wala amul li ma mën a jàpp daal mooy am na quoi ndax Pape Ndiaye xool journaliste maa ngi koy nuyu tamit waa wala fajir yëpp parce que loolu télé sénégalais la télé askan bi la ba xool sunu télé la quoi Pape Ndiaye dem naa fa demaat fa moom li ko intéressé mooy waxal ak sénégalais yi nan wax si li nga xam ne mooy intérêt population sénégal mais pas sa intérêt bopp quoi man Pape Ndiaye joxuma daram quoi comme tey bu la jaxmatee nu la tax tam wax quoi mais par rapport ay kërim xurum xaax mi xam ne moom lu ko neex wax daa may dégg ni ko xam loo neex wax. da nga jàpp ne Karim moo tooñ. non Karim moom xool si tooñul dëkk quoi waaw si tooñul dëkk waaw mais kii sax mën nañu ko ñaanal yàlla déedéet kii dëkk Louga nii ah mu ngi si jeel bi du Karim kese ne si jeel bi de instant ñëpp ngi si kaso bi Baye Fall ñëpp ngi si kaso bi instant da nga naan nii instant bi amoon na doxal sax boo ko defee si kanam nuyu sax ñu yóbbu la jeel doxat waxuma la ay wax ni de doxatal sax nga arrangé kooku sax day yóbbu jeel parce que danoo jël kaso bi daf ko benn arme quoi maanaam jeel kaso ba kañ kaso man dan maa fobeere ba sonn dugg na jëli mu dugg fii Sénégal xool yu néew la ay ponk la ko may ay digg may jàpp ñu may jël si ay brigade de recherche benn jour benn commissaire mu sama xola te boo téléphone quoi naan ma olo waaw man la ko wax commissaire xam nga fan fekk ma fii ma ne ko ma fekk la foofu yow non man tam ma loolu de mu loo tam nga may dox nu mën a tamit laa xam quoi alors ñëw may commissaire temps yaakaar naa la liggantew ma la sax ñun ay Sénégal lañu ay citoyen Sénégal lañu. Sur la Senactu 44.com